Sénégal ak a bari mag ñu torox yéene ko ndaw ñi mag ñu torox yéene ko ndaw ñi boo leen di wër jàppal kii ndaw si ak Farba Senghor yow moom 2012 ay milliards nga yoroon 2023 nga yore junni loolu day na naqaru xol 2012 nga yore milliards 2023 nga yore million nga yore junni nga yor ay junni Farba Senghor yaa deltu ginnaaw laa ilaha illallah. Ana Ousmane Ngom dañ ko déggati muy wax Cheikh Tidiane Gadio mu ngi ci business yu kawe ana Souleymane Ndéné Ndiaye ma nga ci ay business yu kawe ana Balde ma nga ci ay business yu kawe Doudou Ndir danga ko dégg mu wax Karim Wade daa wax magi PDS yi kenn waxul yàlla defal na leen teraanga jàngoon nañ ba seen nguur daanoo ña ngay liggéey waaye jàngoo dara tus wër plateau boo dem di sos ñuy weddi ngay sos Farba fii nga sose mag sos su gone du fi jàll waxuma laa sose mag yaa deltu ginnaaw yàlla bu ma yàlla def ni yow ndaw sii nag moom li ko naqari daa bëriwul ndax lépp ma ne su koo wax ndax sama xarit bi sëñ Assane sama waay la waaye yow li ma bëgg nga xam ko mooy nga naan doomi doucement bu dee yow gisoo goo kenn ku bokk Pastef buy pare ne dama yaakaar sa iñaan gii daa far muur sa bët yi xolof iñaan dana soppali ko jaan matt borom mooy jëmm ji ndaw si yow dangaa gëmu sa bopp sax nag yow fi mu ne dangaa gëmu sa bopp gis nga di fen xam na yaa ngi fen ñi lay seetaan xam na yaa ngi fen ñi lay dégg xam na yaa ngi fen yow ci sa bopp nga xam na dangay fen loolu baaxul ku taxaw ci réew mi ne gisoo waa Pastef di pare ne moom yow sa bopp xam nga ne dangay fen moom jël kenn naan la fen nga waaye nag li ma leen njëkk a wax rek mag mu torox yéene ko ndaw ñi ngeen waaw mag ñu torox yéene ko ndaw ñi ngeen jàpp leen ci loolu fi leen yàlla kar rek baax na ñun amuñoo yéen affaire fi leen yàlla kar foofu lañ leen bàyyi rek Farba Senghor yow moom wax dëgg yàlla yow moom amuñ sax lu ñu débat ci yow moom ñun moom boo leere na moom sama avenir na sa avenir lay mel yàlla naa faatu suba dem yowmal xiyaam waaw yow mii sa garafaas gii xawma garafaas nga teg man daal dëgg réew mii moom war nañ koo jàngal moom Sénégal ak a bari mag ñu torox yéene ko ndaw ñi